asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu chers abonnés chers internautes mbokk yi maa ngi ñëw tey incha allah tey beneen yoon di leen nuyu di leen ziar di leen wax ne tey dama leen indil secret bu am solo lool secret bu naturel bu am solo boo xam ne alxuraan nag mi ngi ci boo leen gisee fooy bi xam ne dañoo war a bind da ngeen gis ni pomme la lii xorom polle la lii berke la war nañoo am sondel waaye sondel comme daf maa sori waaye dana lay expliquer li ngeen war a def incha allah muy secret bu baax lool am solo bëgg ngeen teewlu ma bu baax déglu ma bu baax incha allah waaw secret bi nag secret bu ala doome la comme ni ñu koy waxee bu ala doome la boo xamante ni daanaka mën naa wax ne ku am xel sax am xalaat xam na pomme ci lu muy dox si wàllu xam-xam xorom polle itam noonu dégg nga incha allah ñoo indi leen tamit benn aaya bi nekk si alxuraan boo xam ne moom lañ ko war a booleel mooy mbir mi ni ñu ko war a defee lépp incha allah su fekkee ne da nga am sa soxna wala nga am sa jëkkër wala sa rakk sa mag sa patron boo xam ne gis nga ne seen diggante neexatul dégg nga wala koo xam ne génn na kër gi dem nga bëgg mu dellu si waat am jëkkër am na jëkkër ñoo xam ne dañuy fay dañuy jékki-jékki rek dem seen yoon wala ay jabar wala daal ñu ni mel daal genre yooyu dégg nga donc ñooñu laa leen di gën a sax mentionné seen tur ndaxte boo gisee ma joxe secret bi sax ñoom ñoo gën a tax ndax da ngay am sa jëkkër wala nga am sa jabar mu xëy rek wan la ginnaaw bàyyi laa fa ay doomam dégg nga dem si loo xam ne yow doo xam ndax lii lu yenul maanaa la wala lu yenul maanaa yenn saa yi doo xam lii lan moo ko waral waaw nit ki jékki-jékki rek dëddu këram dem yoonam day xaw a doy waar daal dégg nga ñëw nag tey pour bëgg a partager ak yéen loolu dana neexal diggante dana tax seen diggante bi dana neex te waa ji dana ñëw te bu dellu see incha allahu rabbi di nga am li nga bëgg ci moom incha allah dégg nga comme ni ñu koy faral di waxee rek secret yi ñu fi joxe yëpp dañ koy joxe rek pour jàmm am si couple yi ndax couple yi mag ñi rek ñoo ci nekk waaye xale yi ñu xam ne ay innocent leen yenn saa yi dañ ci subir ay difficulté ndax papa yaay bu ñu neexawut yenn saa yi day affecté doom ji du mën a jàng du mën a tranquille mën na ko yóbbu sax si banditisme wala mu yóbbu ko si beneen anam te ñàkk juboo si famille du yàq sax diggante ñaari ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk juboo mais dana dem ba dugg si xale yi mag ñi jaxase dafa nekk loo xam ne képp kuy ñaan yàlla juboo ak ànd man de loolu lay ñaan kër yi bi ñu amee jàmm rek am salaam dëkk bi dana am jàmm dëkk bi amee jàmm réew mi am jàmm loolu la rek yéen a wante jàmm ñoom nekk si jàmm bëggante nit ñi buñ bëggantee rek jàmm dina am kon maa ngi ñëw expliquer leen secret bi nu mu gën a gaawee di leen wax ne rek ngeen gis naa seen liggéey rafet na trop gis naa yéen a ngi yokk abonné yi macha allah yéen a ngi partage vidéo yi chaque jour nit yónnee ma message ne ma wax dëgg ñu ngi jouer seen rôle si vidéo yi macha allah rafet na ñu ngi leen si jaara jëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf kon li ngeen war a bind mooy aaya bi muy wala xadd xamat ngeen baal ma nag caméra bi ma téye moo tax benn loxo laa fi nekk nii wala xadd xamat bihi bi xañ na fii wala xadd xamat bihi wa xamma biha wa xamma bu ko defee ñaari mii dañuy war a tolloo wa xamma biha wala xadd xamma bihi wa xamma biha bon léegi bi ngeen bindee lii nii ba pare gis ngeen ko leer na wala xadd xammat bihi wa xamma biha yaakaar naa leer na ñaa bu ko defee yow mi nga xam ne yaa bëgg na sa tur nekk fii sa tur yow mii sa tur ak sa tur yaay ak sa turu yaay soo paree nga tëj nga ñëw si mimi ñaareel bi nga bind turu nit ki turam ak turu yaayam dégg ngeen maanaam nit ki turam ak turu yaayam yow sa tur ak sa turu yaay ne si kaw mooy ne si suuf nga tëj mu tegu ci lan xaatimu Suleymaan
maa ngi jégalu bu baax si étoile bi sama loxo bi mooy bougé dégg nga xaatimu Suleymaan bi dégg nga xaatimu Suleymaan baa ngi noonu mu ngi nii dégg nga nii ngeen koy bindee nii ngeen ko gisee nii ngeen koy bindee wala xadd xama bihi wa xama biha nga bind xaatimu Suleymaan bi si suuf fekk bind nga tur yi ba pare après looy def jëlal say xorom polle yi juróom-ñaari xorom polle yi mu ngi nii 1 2 ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar 1 2 3 4 5 6 7 dégg nga su ko defee nga jël lii nii pom bi fekk boobu da ngay jël nag kayit bi da nga koy jël nga lem ko ba mu sew dégg nga boole waale ko ak xorom polle yi lemaale ko ndaxte kayit gi ngay gis nii da nga koy lem boole ko xorom polle yi dugal ko si biir pom bi xam naa sama kaleen yi nii saareen ak sawen yi ñoom lii pour ñu def ko dana nekk problème si ñoom ba xam naa ne ñoom buñ ko gisee lekk rek lañ siy xalaat waaw waaye nag mi ngi noonu da ngeen koy jël ngeen kii ko jël paaka ngeen gas fii nii digg bi gas ko nii ba nga xam si ne xaw naa gasu ba mu am daal pax si biir nga jël kayit gi dugal si biir bés jël sa sondel nga taal sondel ba mu tàkk sondel bu tàkkee ba pare nga jël ko nag boole ko ak nu ñu koy waxee sax ruyitu sondel xam ruyitu sondel boo ko taalee boo ko toqalee da am ruyit fekk dugal nga kayit gi si biir ba mu sës ba si biir nga jël nag sondel bi taal ko man def ko nii daal maanaam toqal ko ci waaw toqal ko ci nii ba nga xam ne kii bi fatt na waaye nag bu ko ëf ko ak sa gémmiñ maanaam fay ko si biir jëlal sondel bi noonu rek ginnaaw boo ko kiyee ba mu kii noonu fatt noonu nga fay ko si biir noonu bàyyi après na nga jël lii suul ko sa buntu kër sa buntu néeg wala si kër gi en tout cas daal bu mu sëri kër gi na nekk si biir kër gi bu ko defee incha allah waa jooju wala ndaw soosu wala nit kooku daal ku mën ci doon si yow dana dellu si waat si kër gi retrouver waat njabootam ak famille ñëpp ndax am ñoo xam ne yenn saa yi ñu xabte la ñu dem wala nit ki jékki-jékki rek bala doo xam la moo tax mu abandonné la doo xam la moo tax yu bëri lii nag secret bu simple la rek boo xam ne dañoo ne ko jox am na yu si gën a yéeme nag yoo xam ne waaye nag xam-xam moom boo koy jàngalee da ngay def ndànk am na yoo xam ne du jar nga koy kii waaw kon nag mi ngi nii mbir mi lii la ngeen góorgóorlu ba def ko rek incha allah yàlla defal leen tawfeex maa leen di jox rendez-vous suba wala sax xam naa si kanam tuuti dina am su ma féexee dana am beneen mbir bu ma leen yónnee jox leen ko bu jëm si wàllu secret incha allahu taala kon maa leen wax jazaakallaahu xeeran yéen a yàlla defal leen jàmm defal leen salaam defal leen tawfeex yi ñëpp am jàmm ñëpp am salaam kon jazaakallaahu xeeran ba suba ak jàmm incha allah.